dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Sonko lee Sonko boys Sonkiste tur wenek yéen kaay yi xëy nañu ko woowee ñooñu Ousmane Sonko yi ngir nett li ñu def ci dëkk beeg ni ñu def dëkk bi démb ubbi l'Observateur ay photo la ñu journal bi tegal ngir misaal ñu la am démb ci Ndakaaru journal bi nañu Ousmane Sonko ma ñu convoqué woon ca gendarmerie mu ne du fa dem di wuy ji te dindi wuñu immunité parlementaire am loolee moo waraloon démb ay farandom ak i am di jàmmam xëyoon ca këram ga ca cité kër góor gi demoon doon ko jàppale waa police yéegoon daja ba demoon doon tasi rassemblement ba ca la jàmmu jeexe jàppante ba newoon kurru ci seen biir sànnantey xeer yaak joorantey lacrymogène ya mel ne bu ma la ko waxate am na ñu ca jëlee gaañu-gaañu ami wata yu ñu fa taal amit ay kër yu ñu fa caxat-caxate kër ñoom Mamadou Mamour Diallo ga ca Louga ca la bokk ba ci Ziguinchor sax l'Observateur nee nañu am nay militant yu Ousmane Sonko yu wàccoon ca mbedd ma ba doon jàmmaarloog takk der ya foofee ñi doon manifester fii ci Ndakaaru l'Observateur nee nañu arrêté nañu ci ñoom ñeen fukk ak juróom ba ci waa ji doon taal watay jàmbur yi sax waa BIP di brigade d'intervention polyvalente teg nañu ko loxo Vox Populi nañu Sonko leey rassemblement bu ñu defoon ci buntu kër Ousmane Sonko ngir bañ ko yóbbu bi police demee tas ndaje ma ci la ñu indee fitna ak kawo ci dëkk bi ci diggante cité kër góor gi Sacré-Cœur ba ci WDN bi lépp a jaxasoo ay wata yu ñu taal ay édifice yu ñu yàqate ba ci magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur gaa ñi dañu ko songu caxat-caxatee ko gis nañu benn policier boo xam ne mool di brique moom lañu ko assommé la Sénégal nañu sonkiste yi fépp la ñu taal démb ba muy jax-jaxi ci réew mi lépp rek ngir doon wane ne ànduñu ci convoqué gi ñu convoqué seen waa ji ca gendarmerie li ñooñu Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi ak ni ñu xëy ak takk der yi journal Le Témoin moom intifada la ko tudde journal bi jàpp ne ci li leen Ousmane Sonko woo ci loole rek lañu ko wuy ji ba mu jaral leen ñu jaxasi dëkk bi taal fi ay wata yàqati fi ay magasin ak station essence jàppante fi lu rëyit ak takkadeer yi Témoin tegal ñu ci ne ñaxtu yeeg njàppale gi jëm ci Ousmane Sonko yamuroon rek ci Ndakaaru amoon na ci Ziguinchor ca Kees ca Louga ba ci Paris la France journal Tribune nañu ñuy jàppal tànk Ousmane Sonko dominé nañu mbedd mi démb ci diggante Ndakaaru ak Paris Le Quotidien ne ko moom kay maase nañu dëkk bi ak doole te noonee ñu doxalee démb nag dafay gën a dugal kii di Ousmane Sonko ne léegi délib woon nit ñi ngir ñu jóg fi pour loolee la ko état bi nar a toppe sursoi nañu jëfi wàndaar rek la gune Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi waaye nag ñoom militant yu Ousmane Sonko yi defuñu dara lu dul li leen seen leader sant te démb ci seen manifester ga dañoo meloon ne ñu sëngile li réewum France am ci réew mi ne li ñu fi yàq mu di station Total ba ca Liberté 6 ak ba ca Xaar Yàlla yàqate nañu it magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur Sud Quotidien bind ne seen waa ji ñuy tuumal mbiri viol ci benn maasekat bu jigéen tax ñu wolu ko ci gendarmerie loolee la ñu doon bañ taxoon ñu takku taxaw ngir tubayul ko anki dina kay xamal ñu ne ay militant ak i sympathisant ñoo daje woon ca buntu kër Ousmane Sonko ga ca cité kër góor gi police ak rassemblement ba dem fa di ko tas yi fa la fitna ja tàmbale yéenekaay bi xamal nañu ne ci fan yi di ñëw procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye dina génn wax ci li xew mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr journalisé ko nee nañu enquête kat ya ca ne woon doon enquête noppi nañu ci seen enquête ba tey ji ci la ñu fas yéene jébal dossier bi procureur de la République waaye ba léegi nag amagul kenn ku ñu ci arrêté baaboo kenn ku ñu ci déféré ba léegi it yéenekaay bi nee nañu sisir gu ñu assemblée nationale ngir lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko waaye ak ni ñu ko journalisé ko bindalee loolee naru ta yàgg Soleil national la ñu tàmbali nañu ko door nañu procédure bi jëm ci dindi immunité parlementaire di mbalaanum kiir lay gi Ousmane Sonko amee ci assemblée nationale ñoo nga ca bu ko bureau assemblée nationale bi nangoo yëf yi dana jël lu mu néew juróom-ñetti fan yi xale bi xew di Adji Sarr l'Observateur ak lii quotidien xëy nañu ko tàcc di ko waxtaane ci seen xët yu njëkk ubbil lii quotidien journal bi nee nañu ci ñu ko xamul xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr la tudd bu dul ab saay-saay it génnul ci unku yi ndax ci fukkeetam ak juróom-bennam ci la tàmbalee fas ci ay sikkim ci ay 16 ans ci la ñu ko njëkk a déggee ci scandale ne benn waay di nappkat bu ko doon bëgg ca jifeer la aji njëkk a tëgg wëndeel ndax waa ji da ko bëggoon koo takk lu nekk defal na ko ndekete booba Adji Sarr da ko doon baraan yamul woon rekk ci moom bi histoire bi kalaate lii quotidien nee nañu histoire bu rëy la juróon ca dëkk ba farwa sax tuuti konoon mu ñàkk ci bakkanam Adji Sarr mi waral coow li tax ñépp bëgg a xam nan la mel yéenekaay bi di l'Observateur luqati na photom ba tegal ñu ko ci xëtamu njëkk